أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xàqate di leen ko baal di ñaan yàlla buur bi mu boole nu jéggal ñun ñëpp di ñaan koor gi nga xam ne commencé nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim ñuy ñaan yàlla nañ ko mottali ci alhamdulillahi rabbil alamin li ci jote wi yàlla nañ ko yàlla nangul li ci des yàlla nañu yàlla may kàttan guñ ko mottalee te buñ ko mottalee mu nangu ko mbokk yi del siwaat nañ ak yéen ci seen télévision bu mag bii di Dakar Exclusive rawati seen émission bu mag bii di yaatal xam-xam ñu di ci ànd ak al imaamul akbar imam Cheikh Ndiaye waxtu wu jot di jàngat téere bu mag bii nga xam ni mooy risalatu ibn abi zaydin al xayrawaani ñu nekkoon ak yéen ci baabu nikah doon ci jàngat ay tomb yu am solo la ko dalee ca jan jigéen lañ war a takk ak jan jigéen lañ warta takk la ko dalee ca can waxtaan nañ ko fi ba wax naa ñaata la can war a toll li ci gën a néew la ca gën a bari amul lim yooyu yëpp wax nañ ko fi wax jigéen bu fekkee ni amagul borom kër kan moo gën a sañ ci maye ko bu xasee am borom kër it kan moo ko mën a maye yooyu yëpp wax nañ ko fi incha allah ci buntu boobu lañ nekk nag ba léegi rek moom la ñuy topp ndaxte dafa nekk di buntu bu xaw a gudd ndax dafa yaatal ci wàllum sëy lu bari kon niñ ko daan defee rek lañ koy continuer defee damay jox al imaamul akbar mu nuyoo bu ko defee ñu del siwaat ak yéen ci antenne bi ci wàllum yaatal meeg leeral yi al imam bismillah wasalaamaaleykum wa rahmatullah aleykum salaam wa rahmatullah miftahul muna di wax alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi lasina stafa alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bi lana alhuda abada sayidina muhammadin wal ali wa sahbihi sawina wal wali maa lay nuyu di la ziar di am mbégte di àndaat ak yow jotaay bii di yaatal xam-xam ci yaatal gi ak leeral yi nga xam ni am na solo waaw mbokk yaa ngi wax ni masala yi mi ngi leer mi ngi yaatu nee nañu xam-xam mi ngi génn alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi lay nuyu di la ziar di la béggee bu baax a baax ci jotaay bi nuyu Seydina Omar nuyu ñuy seetaan ñëpp Dakar Exclusive ak ñi ci béggee émission bii di yaatal xam-xam tey loo teg Mifta doo nuyu waa sa waaru xubee waaw waa TikTok bi maa leen di nuyu ñi nga xam ñu ngi koy topp ci TikTok bu imam Cheikh Ndiaye ñoom temps yi moom ñu ngi koy yéegal ba ci kaw waaw ñu ngi xale yaa ngi fay bindi laaj ban téere la ndeysaan am na xale boo xam ne xam naa ne ku bëgg jàng la daf ma envoyé message yu bëri imam téere bi ngeen di firi ban téere la ma ko tontoon ni ko risaal la mu ne xam naa man dama ci egsi gut waaw loolu la ma tontoon yàlla nañ ci egsi waay jàngal rek yàlla nañ ci egsi borom yàlla nañ ci egsi am borom ko incha allah kon risaala la képp koo xam ne yor nga risaala mën ngaa dem ci page 454 waaw dem incha allah baabu nikah 454 foofu ngay ànd ak ñun imam tey ñu ngi war a ànd ak borom risaala ci wàllum jigéen ñi ba léegi ndakate jigéen ñi nag du jigéen ju la neex rek takk yaakaar naa ñooñ la yàlla bëgg a leeral moo tax mu ni wa xaraamal na allahu yàlla subhanahu tudd naa ak sellam yàlla araamal na wat alkawaafir laal yéefar yi mi man ci ña nga xam lay sa déet ñoom min ahlil kitaab yi ñu bokk ci ahlul kitaab ñooñu daganul ab jullit di leen laal bi milkin ci moomeel aw nikaahin wala sëy imam nañ taxaw foofu parce que daf ni wa harrama allahu subhanahu wat alkawaafir yàlla araamal na ci jullit muy xam na ci buntu biñ génn yàlla dañoo jàngaloon ñi dagan ci suñu mbokki jullit yi kon ñi doon jàng waaw entre nous la ñi nga xam ne dagan nañ ñu takk leen ak ñi ñu daganul ñu takk leen ci suñu mbokki jullit ci suñu mbokki jullit ñi mu limal ñu ca juróom-ñaar yoo xam ni ak jege ñaalee tax ak jege ñaale moo tax ak jege ñaale ñoo tax doo leen mën a takk limal la ca juróom-ñaar ñoo xam ni ngorom le akuk nàmpaale tax doo leen mën a takk waaye ñooñu ci jullit yi la doon wax ci jullit ñi waaw ñi nga xam yaa ak ñoom yéen a bokk diine ñooñu la doon wax fii nag mi ngi lay wax ñi nga bokkulul diine ñan nga ci da war a takk ak ñoo ci war a takk ñi nga ci war a takk waaw ci ñi nga bokkulul diine léegi nag firiwaatal lafz bi ndax lafz bi lu am solo la waaw daf ni wa xaramallahu wat alkawaafiri fii nag mooy ab yéefar moom daganul jullit di siq ak moom dara mooy sëy ak moom wat ubbi mooy sëy ak moom siq ak moom rapport am ak moom rapport sexuel loolu lay wax dafa daganut nga siq ak moom rapport sexuel moo xam da nga koo takk ba pare wala da nga koo moom sax mu doon sab jaam daganut waaw xataa boo ko moomoon muy sab jaam sax daganut kaafir mooy ab kaafir waaw kooku mooy kaafir mooy kan kaafir mooy ki nga xam ni amul téere ñi amul téere ñi nga xam ay mushrikoon la ñuy bokkaale yàlla soit sawara la ñuy jaamu soit jant bi la ñuy jaamu soit ñoom daal jaamuñu yàlla gëmuñu yàlla mooy al mushrikoon mooy waaye ñi nga xam ñooñ téere la mooy ñi nga xam ni taalibe yonent yàlla Muusaa lañ xam tawret mooy seen téere wala taalibe yonent yàlla Isaa ñooñ ñooy kitaabiyaat loolu li ci ku dul ñooñu nag doo ab jullit daganul mu takk la
ñooñu mooy ñi nga xam kawaafir yi mooy ñi nga xam ne ñooy dañuy bokkaale yàlla ñooy yéefar yi waaw dañuy bokkaale yàlla waaw ñooñu la wax moom leeral na la ko laysa min ahlil kitaab wax na ko sax mooy ñoo nga xam ne bokkuñ ci ñooñ kitaab waaw ahlul kitaab mooy ñoo xam ne téere wàcc na ci ñoom ñoom kon ku ci mel ne waa kër Insa waa kër Moussa mooy yahud ak nasaraan kon moo tax mu tekkee ni wa yaxilu dan dagan wat ul kitaabiyaati laal ko kitaab yi bi milkin ci moomeel voilà léegi ca kaafir ba la ñu waxoon nag su jullit bi juumoon ba takk ko juum waaw wala mu takk ko jàpp ne war na koo takk ba takk ko bu sëyeeg moom te fekk moom amoon na soxna dañ koy raj comme li ñuy def kii bi li ñuy def jullit su ko defoon ak jullit maanaam da koo takk te xamul waaw boo séqee ku kaafir atte bi ñu doon teg ci yow la ñuy teg ci yow même boo ko takkoon laax ba séq ak moom laax nga takk ko ba pare takk ab kaafir ba sëy ak moom te fekk amoon nga soxla atte ku njaaloo ku moxseen lañ lay atte lañ lay raj bëgguñu nga séq ak ñoom dara waaw bëgguñu nga séq ak ñoom dara ab jullit daal du séq ak yéefar dara waaw du séq ak yéefar dara amuñu benn relation boo war a séq ak ñoom bu leen mën a boole waaw wa yuhibul mu'mini lil imaani wa yubghidul kaafiri lil kufraani loolu suñu baax ca Jawharun Nafis jullit bi lañ koy bëgg ngir imaan gi képp kéefar gi rek tax ñu koy bañ allahu akbar waaw te ñoom waroo leen a takk ndax yàlla waxoon na la ko ci Alxuraan wala tankihul musrikaati hatta yu'minna wala ammatun mu'minatun xayrun min musrikatin walaw a'jabatkum bu leen takk yéefar bu jigéen bu leen takk yéefar bu jigéen feeg nekkul tuubul bu leen ko takk ndax ab jaam bu jigéen sax wala amatul mu'mina waaw bu gëm moo gën yéefar bu jigéen donte kee taaru na ba jaaxal la wala bëri na alal ba jaaxal la comme ni gars yi rek bëgg këyit ak yooyu dugal leen si dem takk ko dem dugg ci waaye wala tankihul musrikuuna tamit hatta yu'minu wala abdun mu'minun xayrun min mushrikin wala a'jabatkum jigéen ñeet du ngeen sëy ak mukk ab kéefar jaam bu góor bu gëm yàlla moo gën yéefar lum la yéem lu alal ja bëri lum taaru lum siiw na nekk messi bu gëmul yàlla rek yàlla mooy doon nga sëy ak moom léegi nag tendance bi mooy gaa yi nga koy def ñu bàyyi xel ne jullit yi ñi ngi def loolu yëg nga ne jullit yaa ngi sëy ak yéefar yi waaw jullit yaa ngi sëy ak yéefar yi de te xam nga jullit bu jigéen sax wóorul sëy ak ab kitaabiya comme niñ mayee jullit bu góor mu takk jigéen gi may ñu ko góor ki mu takk ku jigéen ki mu sëy ci mais tey fii ma toll nii di wax ak yow jigéen ñaa ngi sëy ak ñooñu jigéen ñaa ngi sëy ak tubaab bi te tuubuñu te nekk jullit waaw jigéen a ngi bàyyi nekk jullit dem sëy ak chrétien gis nañ fii ci réew mi am na fi loolu de moom yàlla nañ ci yàlla musal bari na fi loolu moom catastrophe loolu nag yàlla da koo tere ñu wéy loo teg kon loolu war nañoo xam ne yàlla da koo tere moo tax mu ni wayaxilu dana dagan wat ul kitaabiyaati laal koj kitaab yi nag bi milkin wayaxilu dana dagan it wat u xaraa i hinna laal seeni gor bi nikaahin ci sëy yéen xam nga ñee da laa tere woon ni doo leen laal mukk du ci sëy du ci moomeel mooy yéefar bi waxoon naa la du ci sëy du ci moomeel bu dee ci kii nag bu dee kitaabiyaat yi nga xam ñooñ téere lañ nga xam ne ñii kat ay chrétien lañ wala ay yahud lañ ñooñu mën ngaa sëy ak jaam bi nga xam yaa ko moom mën ngaa sëy ak moom waaye gor bi nga xam du jaam doo séq ak moom lu luñ da nga koo takk waaw wal xaraa'iru bin nikaax seen gor ya boo bëggee séq ak ñoom da nga leen di takk kon ku ciy gor mën nga koo takk ku ci jaam yaa ko moom nag bu la neex nga séq ak moom waaw waaye ku ciy gor mën nga koo takk waaw man ngaa takk kitaabiyaat dégg nga léegi lan mooy xikma lislaam ni ku góor ku jullit ki mën naa takk kitaabiya bi te ku jigéen ku jullit ki mënul sëy ak kitaabiya bi lu tax waaw loolu kay yow lañ koy laaj imam yow lañ koy laaj de man laaj laa fi toogee de xam nga sëy dafa am nawloonte sëy dafa am nawloonte te ñee seeni góor nawloowuñ ndax ñoom gëmuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seeni góor nawloo wuñu waaw gëmuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw te yow gëm nga yonent Yàlla Isaa tey boo gëmul woon Isaa sax lislaam taxawut dëgg la waaw ñun de gëm nañu Isaa waaw te sëy dafa am lool waaw sëy dafa am lool te li ëpp ci ñuy juddu ci sëy diiney baay ba la ñu topp ci li ci ëpp diiney baay ba waaw donte ci bu la kitaabiyaat bi du forcé wuñ doom ji mu doon jullit ndax dañuy bàyyi ba majeur rek mu tànn fu mu jëm waaye li ci ëpp jullit la ñuy doon li ci ëpp jullit la doon jigéen ñi lu ci ëpp mu topp diiney jëkkëram yomb na ko jigéen waaw ndeysaan dañoo néew doole waaw
mu topp diine jëkkëram yomb na ko ndax jigéen en général day naw jëkkëram ci kon loolu xikma boobu la nawlonte gi waaw nawlonte gi ñoom bu ñu nawlonte rek ñu sëy ak ñoom waaw teg na ci déet wala yexilu du dagan wat u ima ihinna laal seeni jébéer bi nikaahin ci sëy li xurrin ñeel gol wala li abdin du jaageen jaam loolu de wa teg na ko ci wala yexilu dagan wat u ima ihinna laal seeni jébéer waaw maanaam nga fekk jaam boo xam ni ab yéefar ko moom jaam boo xam yéefar ko moom nga séq ak moom ci sëy ak ci lu dul sëy yëpp loolu du dagan daganu nga di ko takk ci sëy waaw daganu ngay séq ak moom it xam nga lu tax parce que daa moom dañ koo moom te boo séqee ak moom bu ci ay doom juddoot kële mën na bu ko neexee mu forcé leen ci dina jëm nekk te moo leen di moom sax te moo leen di moom it boole ci te bu leen moomee ca lam nekk lay nekk loolu la ñuy bañ nga dem di yokk xeet wële kon yow soxna si rek nga am waaw ci nga am àq waaye lam moom ak lim yëpp yow moomoo ci dara amoo ci dara ndax moom dañ koo moom lu mu am ñoo ko moom loolu la lislaam di bañ kon nit du denc jaamu kitaab yi de mukk du ko denc parce que moomu ko lu ca judd fële lay bokk kitaab yi moom mën nga koo denc waaye ab jaamam doo ko denc ndax amoo ci kilifteef ndaxte lu ca juddut fële lay nekk bu ko neexee mu jël leen def leen di jaam maanaam mi ngi mel ni que lay am benn jaam nga koy produire yeneen jaam waaw loolu la rek daanaka yow loolu lañ ko waaw nga koy produire yow producteur nga rek bu koy produire muy dooleeku loolu de say laa koy door a dégg moom loolu la wala li abdin du jaageen jaam waaw li xori même jaam wala sax li abdin même jaam sax même jaam sax du takk ci ñooñu waaw même jaam boo xam julit la sax jaamu julit ndax du takk ci ñooñu du takk jébéer boo nga xam ne musrika moo ko moom kii moo ko moom kitaabiyaat moo ko moom du ko takk ci ndax moom it ba tey ca loolu la jëmaat rek